asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube bii nii nekk Ben Makhtar muy suñu chaîne yi ñëpp seenu xam-xam la boo xam ne ku si nekk rek am nga si rôle boo si mën a joué ndax ni ma koy séddoo ak yéen tam ni ngeen mën a amee xam-xam am dara loo xam ne xam ngeen ko lu si lu leen yàlla may ngay ñëw séddoo ko ak seen ay mbokk yi doomi aadama tey incha allah damaa leen fas yéene indil secret bu jëm si wàllu. Coow yi daal coow yi am si kër yi coow yi am si bureau yi coow yi am si mbedd mi ak fu mënti doon daal rawatina nag coow yi am si biir kër yi ñi nga xam ne dañuy sëy ak ñi nga xam ne dañuy bëggante nga xam ne benn ñaar ñett rek nga gis tàggoo am kii wan moromam ginnaaw yenn saa itam nga gis ñuy jotee si kër gi di affecté xale yi maanaam xale dafa war a dund si amour xale même bu fekkee ne sax yaay ji papa ji dañu am problème sax bu ñuy xuloo wala ñu am ay jafe-jafe sax doom ji waru ko yëg. ndaxte mën na ko traumatiser si biir xel dégg nga te dafa commencé bari jafe-jafe yi sama jëkkër ma woon ginnaaw sama jabar daf ma woon ginnaaw parfois nga gis nit day xëy rek dem yoonam bàyyi jabaram ginnaawam wala mu bàyyi doomam ginnaaw kenn du xam raison yi ko waral nag wax dëgg neex yàlla kenn du ko xam parfois da ngay juger nit ki te doo xam la moo waral loolu nit ki mën nañ ko def dara sax xabtal ko dégg nga wala ñu am ñu ko def wala yu demee noonu daal yàlla daal moo xam allahu alam wala lu si mënti am daal xam ne ne bari na lool si àddina bi. waaw jafe-jafe yi sëy am jafe-jafe yi tàggoo yi bari na waaye nag damay dëggal suñu mbokk góor ak suñu mbokk jigéen ñu muñ surtout nag góor bu ñu la mayee jabar dañ ne la muñal ko jàppale ko taxawu ko dëgg la nag jigéen ñi xaw nañoo doy waar waaye nag boo leen jàppalee rek comprendre leen rek bu yàggee rek mbir mi dana xaw a neex jigéen yéen itam ngeen respecté seen jëkkër yi sëy te yàlla tax sëy neexut lu mu métti parfois day métti mais da ngay muñ am na si yu bëri yoo xam ne muñ la muñ moo koy jeexal. waaw kon nag incha allah moo tax tey ma leen di jox secret boo xam ne bu ngeen amee seen jëkkër wala seen jabar wala seen rakk wala seen mag nit mu wan leen ginnaaw rek wala mu jékki-jékki rek génn kër gi dem yoonam da ngeen di bind samadu maanaam mi ngi si xulux wala ahad allahu samad rek ngay bind ginnaaw boo defee kun bisimilah rahmaani rahim nga def wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman da ngay bind asamadu da ngay yaatal saat bi nga gis ni moom ngay yaatal. soo paree bind si turu nit ki rek ak turu yaayam soo paree nga tëj saat bi maanaam gis comme maa ngi bàyyi benn porte foofu bu ndaw dama ko ubbi boo paree nga tëj ko benn yoon da nga koy bind samadu comme ni ma ko defee nga bind turu nit ki ak turu voilà soo paree nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman amin fa yakun léegi bu ko defee ne incha allah da ngay jël loolu nga ut poti meew yi ngay ut boo utee poti meew day fekk nag warta am meew si biir da nga koy vidé après nga jël kayit bi lem ko ba mu baax nga def ko si biir poti meew bi après nga gas ko suul ko si kër gi wala si bunt kër gi incha allah loolu kese la. beneen bi itam si benn wàllu neexal diggante moo xam nga nekk sa jëkkër wala sa jabar nga nekk si kër gi ngeen gis ne diggante bi neexul bu la neexee itam sa loxo yi ak sa tànk yi noonu da ngay jël nga raxas ko ba mu set raxas sa loxo yi raxas tànk yi ba mu set mais nag ndoxu jàpp nga koy defee ndoxu jàpp soo paree nga def ko si ataaya. nga jël ndox moom noonu boole ko ataaya wala jus wala café wala yu demee noonu nga jox ko sa borom kër wala sa jëkkër wala ki nga xam ne bëgg ngaa nekk moom si jàmm su ko defee moom tam mu maanaam mu gute ko maanaam mu naan ko wala mu lekk ko daal moo xam loo ko mën a def daal dégg nga bu ko defee yàlla mën na leen defal jàmm dafa leen tawfeex kon yal na yàlla aar leen sàmm leen yàlla aar sëy yi sàmm sëy yi métti na nag surtout suñu mbokk jigéen ñi waaye na ngeen muñ rek yàlla baax na yal na yàlla defal leen tawfeex asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.